di leen nuyu yéen mbokki soxna yi di leen jaajëfal di leen tatagal te xam ne amuñu seen fay ndax ñun li ngeen ñu defal daf ñoo jomb ndax jóge gi ñu jóge Sénégal ba ñëw fii kenn rek tuubal ko dëppaat dellu ñun suñ tukki pertu nu ko lu rëy la waxuma la ak yéen ñi ñëpp toog dugg ci lislaam danoo waroon a xëy bàyyi suñu yitte ñun ñëpp nekk ci yéen di xool lu ngeen bëgg ak lu leen neex ak lu leen neexut di leen toppatoo loolu nag comme mënuñu ko nag dama ci jaajëfal mention spéciale sëñ Ahmadou Bamba Niang sëñ Matar sëñ Muntaxa ak Jonn ak mbooleem ñi nga xam ne mbooleem ñi ne ci ndax liggéey bi dafa nekk liggéey boo xam ne boo ko génnee ci liñ fi indi ci liggéeyu dëkk bi mu jeex tàkk kon yéen ñun li ngeen def ñun ngeen ko defal kon ñoom dama leen di tatagal waaye yéen dama leen di jaajëfal ndax liggéey bii ngeen def nii ñun ñëpp la waroon maam liggéey bi kenn gënoon a war muy sëñ Talla mi ndax liggéey bi ñu ko dénk moom bu ci génnee li ngeen di def mu jeex tàkk kon bu amee ko mën a defal ñun ñu toog dimanche ñuy tëdd suñuy kër di toog di nelaw yéen ngeen bàyyi seen yitte yëpp kon ñun amuñ seen fay yéen ñoom ñi tamit suñ borom daa jaar ak ñoom pour bëgg ñoo dimbali ñu ndax lii yombut sëñ Mourtala da daan dugg ay avion ku am 70 ans 80 ans dugg ay avion dem ndax lii ñuy def ñun moom rek moo ko taxoon a jóg te sëñ Touba loolu rek moo ko andi woon kon ñu ngi leen di tatagal di leen tàllal loxo fu seen bët xongee di leen ubbil suñu bopp ci côté bi yëpp lu ngeen soxla ci ñun ñu ngi leen ci xaar ndax ñun amuñu seen fay ndax kenn ci yéen rek bu ñëwoon fii mu dugg ci dina danoo mën nanoo dëpp ñibbi ndax xamuñu loolu li mu kawee kon ñu ngi jox sëñ Moustapha kàddu gi te di soññi mbooleem ko ne ci dëkk bi nga ñii nga jàppale leen ndax lii moo taxoon sëñ Touba jóg lii moo taxoon sëñ Mourtala doon di kay avion lii moo taxoon ñuy liggéey kon sëñ Talla nag nga gën a soññi ñu ngi lay ñaan yow nga xam yaay kilifa dëkk bi nga gën a soññi waa dëkk bi ñii ñu jàpp leen téye leen di jaajëfal nag suñu jàmbar yi nga xam ne ñooy liggéey boobu waaw kon naa jox sëñ Moustapha li ma bëgg mu leeral leen ko